ci wàllu yu bari te wuute yi nag ci dëkk bi ak ci jëmmi nit ñi. jërëjëf sëñ Babacar macha allah ci question boobu am na solo lool waaye ñoo ngi jaajëfal kilifa yi ñu seqal jataay bi. ci xam-xam bu leer bi. te rafet. ñu yéwén lool. macha allah. ñoo ngi ciy jaajëfal bu baax a baax. di ñëwaat tuuti rek ci pas-pas. buñ déggee Cheikh Ibra Fall mi nga xam ni moom moo waral mbaboor mi. dañu woon ku mënta mel ni am néew waroo dëkk Touba. ku mënta mel ni am néew. jébbale sa bopp. waaw waroo dëkk Touba. doomu bëgg. am néew moom sëñ bi foo ko jëmale rek. fa lay jëm fa la war a jëm. Cheikh Ibra Fall ku mel noonu la wax ku mënta mel noonu waroo fee dëkk. kon lii xew lu jar ab jàngat la ñu xam ne nit ñi dañoo war a toog déglu boroom ni mu ko bëggee mu defe ko ni mu ko bëggee mu defe ko nit ki te kooku wërta révolté wu wërta loolu la beneen bi topp muy question bi ni nga ko posé dafa am solo lool ñoom kilifa yi bi ñu jotee ci ndigal li sëñ Amdi Fall moom benn yàlla na ko yàlla yokk ay leer. macha allah. kilifa yi teewe na bi mu ci jotee ba dajale mbooloo mi tànnalu dafa woo woon njabootu Cheikh Ibra Fall gépp ak seexi Cheikh Ibra Fall yépp kenn ku ci nekk mu ne la tànnal ma ay nit yu am ab yar yu am ay teggin yu mën a dem ci ay nit di waxtaan ak ñoom di leen laabire kilifa yépp tànn ci seen biir kër kenn ku ci nekk ñu jox la lim loolu lañ dajale. tànneef ya. waaw kon ay tànneef. tànneef yooyu. kilifa yi def ci ay lu bëree bëri maanaam ay xarañteef. ndax bëgg nañ kuy dem ci nit rek nga nite te loolu la tànn lu woon tànn lu ay nit yemu ca dafa jël sax ay kilifa. ñoo xamante ni waa daaira Touba gendarmerie la tudd ñoom ñii ñu ànd ak ñoom kilifa yi ñoom sëñ Bada ñii dajale ndaw yi éléments yi dem terrain bi waxtaan ak ñoom jàngal leen xaw tuuti ci administration ñu boole ko ak seen ndong ak daara ak bëggub sëriñ bi macha allah ñu boole loolu mooy éléments yi doon dem ci terrain bi façon waajal yooyu yëpp kilifa yi def nañ bi jàmbaar bii ñëwaatee tamit dañu am di Fall Xadi Xadi Fall gën a yokk wéram te yàggal ko fi lool moom tamit bi sëñ Bass ñëwee kàddu yi mu njëkk a wax ci biir kër gi ndogu yi Kënzul Kitaab wormaay Tuuba ñett yooyu nii la ko sëriñ bi waxee loolu lépp nag noonu la ko sëriñ bi téye ci loxoom fas yéene ni ko sëriñ bi bëggee mu defe ko ni daal di jël njabootam gi ni leen na ngeen déggoo ba pare doog a déggale ñoom ñii ñëpp ñu lëlu ba déggoo ba pare doon déggale daal di déggale gi mooy ñu def ko ay pàccaan daal di jël ay nit teg leen ca kaw ni ñii ñoo yore liggéey bi ñooñu tudde leen coordination générale daal di jëlaat ay rakki boppam yu mag ñu jox leen commission relation extérieure bàyyi ndaam woy juru sëriñ bi am fal mu jiite commission bi ak ay kilifa yu mag ñooñu def nañ liggéey boo xam ne képp koo xamante ni sëriñ bi am nga pénc ci dëkk bi seet nañ la ànd ak yow liggéey bi jox la kàddu sëriñ bi kooku jël kàddoom jël ay engagement ci ak njabootam yemu ci de ñu tànnloo ko ni ko boole ñoo ay nit ñu wutal leen ay mandarga ngir ñuy laa biire ñi ci koñ bi ak nit ci quartier bi ak ñooñu bi ñu ko defee ba mu noppi ñooñu di dox ci loolu sëriñ bi doog a jëlaat njabootu boppam bi tànneef yooyee ñu boole leen ak yeneen tànneefaat yu bees tàq ñëwaat kilifa yi taajaat leen waxtaanaat ak ñoom daal di wut nag
ñu leen yore ñu tudd coordination groupe d'intervention Serigne Moustapha Niane jiite ko ànd ko ak ñun liggéey ñu daal di wut beneen kuréel boo xam ne dafa tudd bureau Kër Maam Cheikh ba pare coordination générale ni jiite liggéey bi dañ faa am bureau boo xam ni fa la ñuy toog chaque jour que Dieu fait bés bu set ñoom ña nga fa. kon Kër Maam Cheikh mooy chaise bi daal. waaw mooy chaise ba bés bu set ña nga fa lépp luy xew bala ngaa dem fenn da ngay rendre compte ñu jël seeni responsable muy liggéey bu mucc ay weer bu dee ñu defal la bilan li ñu jàpp dinaa profité ci occasion bi sax comme temps yombut musal leen ci dara tuuti muy bilan novembre 2025 ba mars 2026 ci ay lu ñu jàpp xam suñ ko jàppee ba enregistré yëgal leen ko ñoom ñii ñu atte ñooñu yedd leen laabiire leen ci ndig leen sëñ foofu nag loolu waaye man di wax boo fa duggee boo génnee boo amee jom dara wala sa yaram di daw da nga am bañ a mus di nga am lu bëri loolu waaye nag boo fa duggagut di dégg rek da ngay am jafe-jafe waaye ñu sëriñ bi waajal ñoo fa nekk ñu dañ ak réer ñuy doxe ndigalu sëriñ bi ñu dul tooñ te mën a muñu tooñ ñooñu ñoo nekk bureau Kër Maam Cheikh. macha allah. par exemple rek su ma la waxee. ñu dul tooñ te mën a muñu tooñ. waaw. boo demee li ñuy wax gain rek gain ah. muy diluant la. waaw diluant gain 528 bouteilles jën diggante novembre mars jàpp na. ay 15 man. ay 15 man ay bouteilles yi gain ci ay nit. ñu koy def ak ñu yor. yaa ngi dégg cigarette 616 paquets ci dëkk bii lañ ko jàpp yii ci dëkk Touba gi lañ ko jàpp alcool 81 bouteilles juróom-ñett fukk ak benn yoo xam ay alcool la. yuñ naanagut. yoo xam ne nit da ngay dajeeg nit mu yor jakarta def ci sàngara ju seddal bu buy nga am expérience arrêté ko gis ko wala nga dox ba fekk ko si biir kër wala ñu xam ni barab yi dañ ko fay defe ama ñu lijjanti ko ba jàpp ko indi pon 1426 laxasi pon yoo xamante ni ci ay nit yu koy jaay ci dëkk bi ñu yor ko ci seen poos wala ñu yor ko ci mbuus wala ñu miine ko fii toog nee di ko xool ku ñëw di jaay ñu toog di ko xool ba gis ni jaay na kenn wala ñaar ñu dem jàpp ko boole ko mbuusam 1428 laxas ak ñaari kilo yoo xam waraak la. yoo xam takk guñ ko. waraak yoo xam kenn takk ko loolu def nañ ko fi yamba am na 54 laxas yoo xam inconnu la bu ñu nee inconnu mooy dañoo ñëw ci barab bi mu daw. jàppoo dañ ko waroon toxal. waaw ku ko jënd ba pare jug ñu wàcc ko daw jàpp ñu ko wala ñëw ci milieu bi fekk ko fa ñooñu taxaw mun ñu leen jàpp yooyu yëpp am na fi ak yeneen yoo xam lii nag day pàcc bii boo xam ni moom faw ñu leeral ko nit ñi. liñ mën a wax ñu dégg. liñ mën a wax am na ci loolu dañ. kon am na yoo xam ne du ngeen ko wax. déedéet ñun bu fekkoon ne chaque jour ñu def li ñu def lépp ñu wax kon. maanaam na ñuy jàpp ne nag moom li ngeen am lépp ngeen di wax. am na luñ dul bay yedd sax ci naan loolu wërta demee noonu kon am na yu ngeen di am te du ngeen ko wax. am na lu ñuy am te duñ ko wax ndax. kuréel sàmm wormaay Touba la. wormaal dëkk bi it boole ci. dañuy wormaal tur bi dëkk bi worma ji dañ koy. wormaal waat dëkk bi. loolu day lu bari ñu bari war nañ koo xam kon. xam ne loolu moo am dañuy wormaal. du information yëpp ngeen di joxe da ngeen di wax yi ngeen jàpp ne ma ne sa ko wax rek. dañuy wormaal dëkk bi waaye nag jéem nañ suñu kéemtalaay kàttan slogan bi Baye Fall yi am moom mooy li sëriñ bi bëgg Cheikh Ibrahima Fall moo ko def te loolu Cheikh Ibrahima Fall njabootam gi dañ kaa doon position boobu ci la seen am di Fall nekk ci la njabootam ngi nekk élément yi dem ci terrain bi loolu lañ gëm te loolu lañ fas yéenee doxe ci dëkk bëggug sëriñ bi daal faaw Cheikh Ibrahima Fall amal loolu moom lu mënta ñàkk beneen bi topp muy kuréelu wormaay Touba kenn mën leen liggéeyloo kenn mën leen utiliser ku ki fi nekkal Serigne Touba. effectif bi ñaata la. waaw plus de 400. 400 su ma waxee plus de 400 nag mooy ëpp na 400 duñ mën a wax lépp mais on est ay groupe lañ am chaque jour dinañ génne ñeenti équipe
équipe bu ne. ñeenti équipe bu ne am na ab chef de groupe ak adjoint ak lim bañ ko jox bis bu set nañ génne 4 équipes yooyu lañ boole jël ci benn coordonnateur muy coordonné bis bi yëpp chaque jour lu man di xew bis bu set kenn ku ñuy waxal fii ba minuit wala fii ba heure bu ñu bëggee wàcc rek sans départ nag ci liggéey bi fu mu yam opération bi ngeen di def daal waaw nuñ ko bëggee rek suñu joxee ndigal fanaan dañuy fanaan day liggéey suñu joxee ndigal wàcc 5 heures dañuy wàcc lépp dafa tënku ci ndigal lépp dafa tënku ci ndigal waaye am na kenn nit ci ñeenti chef de groupe yooyu ñu yabal am na kenn nit koo xam te ni moo ñuy rendre compte bu ñëwee indi rapport am lépp lu ca xew kooku mooy responsable ñooñu nag sëriñ bi digal na ko tànn nañ saytu nañ waajal nañ balaa demit dañ def li tubaab di wax refin leen xëy taxaw waxtaan ak ñu fàttali leen sëriñ bi bind ni nii la bëgg ñu doxee ñu leeral leen macha allah ni ñu yilif muy coordination bi yore liggéey bi muy ñoom sëñ Maam Cheikh Khary Faye sëñ Daam Sooda ñooñu ak sëñ Xaadim Faye li ñu digal ñun dañ koy digal balaa ñoo dem da pare nag suñu téléphone fu ñu nekk dem nañ garage d'heure def nañ fa lañ fay def jóge nañ fa ñoo ngi jëm Gédé waaw demal Gédé ci suñu ci waawi coordination la ñuy déparé demal Gédé demal Poulaye yi demal feneen ñu dem. bala maa ñëw ci sanction yi nga xam ne moom ngeen di teg ñi teguwut ci aw yoon ci seen biir ku ci def faute wala erreur est-ce que am na ay sanction yi ñu koy teg. waaw am na ndax dañoo am commission discipline suñu Cheikh Mbacke Fall suñu Cheikh Fall Baye Góor moo ko jiite. moom surtout Baye Góor mel na. waaw doomu suñu Cheikh Fall Baye Góor. ak kasa. ñu koy wax suñu Cheikh Mbacke Antango. ma nga dëkk fee ca Baye Fall ak ay naawlay Baye Fall noonu la ko kilifa yi defee boo nekkee ab élément def loo warut def ñun coordination groupe d'intervention ñooy bind lettre ni kii def lu warut def suñ ko mënta gérer jox ko coordination générale yóbbu ko commission discipline nag su jaree mu jël kàttam mu jël ko. danañ dàq kon maam mbir mi da nga am na bokk de bu jëree ñu dàq lañ lay dàq. su jëree dàq dañ koy dàq. bu jëree yedd. waaw bu jëree dellu ca kilifaam ni ko jox ñu keneen ndax Baye Fall moom fu mu dàq waaye nag xam na dellu la ca kilifa ga ko joxoon ni ko jox ñu keneen. ci nangam ak nangam. soppi ñu ko nit lu mu mën di def rek Baye Fall attan na ko mën na kaa saytu mën na kaa fexe ba wëlbatee ko beneen façon. wax ko moom rek daal. waaw macha allah macha allah am na solo leer nga fi lu am solo te mooy liggéey bi ngeen ko nosee di lu am solo muy méthode d'organisation bi ngeen teg pour mën a saytu liggéey bi te yaakaar naa itam ku dégg ni nga ko waxee da nga xam ne teg ngeen ko ci xam-xam waaye itam bàyyiwu leen dara bàyyi ngeen xel seen bopp yéen bàyyi ngeen xel itam ñi ngeen jëm waajal ngeen itam ñiy dem ci terrain mais itam waajal ngeen nañ fay fekk si itam ci comportement ak ci melokaan wi nga xam ne mooy ni sëñ bi bëgg ku ni mel ndax message bi da ngeen koy jàngale ci wax di ko jàngale itam ci ay jëf kon xam naa damay ñëw rek ci sëriñ maam Cheikh Fall sëñ maam Cheikh kon yaakaar naa leeral nañu sëñ Saliou Fall ba sëñ Saliou Fall leeral nañu Ngunda